Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay mbokki waa dëkk bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyoo boobu di nuyoo lislaam ñu ngi teg seen loxo yéen ñëpp képp ku doon dante bi rek wala nga dëkkee dëkk bi rek ñu lay joxoon nuyoo lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi ndax yow man na doona kullu unaasin bi imaamihim kon imaam ñu lay nuyu bu baax di la ziar waaye di nuyu tamit borom dëkk bi di ko jox tamit mooy wàcc waayam di nuyu tamit waa daayira bi di leen jaajëfal ci taxawaay bu mel nii am na solo ndax symbole la ci diine ji di wax ci ndigal nag sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit Cheikh na Ahmad Tidiane Ndiaye ibnu Buraba bintu Xarjatu Kubra ñu ngi lay nuyu baax di la ziare balaa maa yëkkati ay kàddu rek foog ma présenté leen ñi ñu ànd ak duggee xadara bu sell ba di xadara Mawlana Siraaji Ndaw ñu jógee daaru ci ndigalal xalifatul Ahsam Seydi Mouhamadul Bachir yàlla yàlla yàggal ko fi ku nekk ci bopp délégation bi nag ngeen xam ko ñu xam ko ngeen miin ko ñu miin ko muy Cheikh na Ahmad Tidiane Ndiaye di doom sunu bàjjan Xadijatul Kubra mu Siraaji Ndaw mu ngi ñuy toog ku ci topp mooy man mii di wax ak yéen bu xew mii Seydi Moussa di doom Seydi Moutaha ku ci topp mooy Mouhamadou Mansour di doom sunu baay Seydi Murtada yàlla yàlla yàggal ko fi mu ngi nii toog ku ci topp di Xalifa Muntaxa di doom ci Seydi Maxtaar mu ngi nii toog sol jàllaabi bu weex bi keneen ku ñu ànd ak tamit di Maxtaar Dramé moo te nag Seydi Xalifa nga de nit ñi ñoo bàyyi ko daaru ak suñu kii ñi di ñu caméral di Mayri Seck di doom ci sunu baay Ousmane Seck kon bu délégation bu riche bi moo jógee Daaru Salaam ànd ak sëñ bi ñoo gunge ko ci bis bii nga xam ne bis bu am solo la ci diine ak Amath Niass mi nga xam ne wala re sëriñ bi la taalibeem la jógee ba Dakar ñoo fekkee ci lii ndax lii nag ak texe la fu waay mën a ne te mën ko teewee rek du ko rate ndax yow kese la ak mu daxaa Dramé ñu jógee kër Njuga kon mu daxaa ñu ngi lay présenté waa kër Ngor kër Njaga yëpp kon délégation bi riche bi moo jógee daaru ànd ak sëriñ bi gunge ko ci bis bi xam naa nag du ma wax ci Alaaji Ndaw lu bëri ndax tey damay wax ne ku wax ci Alaaji Ndaw wax ma ne du saf de waaye du safaaraal ndax lan ndax jëmb ji ku wax ci Seydi Alaaji Ndaw tey wax ma ne du neex de waaye du safaaraal ndax jëmb ji bu jógee danañ xam kan mooy maamam moom Seydi Alaaji Ndaw ñaari baat lay wax ci moom lu mel nii war nañ di ko yaatal di ko sant di ko delloo njukkal ndax li muy defal loolu laay wax ci moom ak ñu xam ne moom ko xool na ne seen mut laa ni ngeen mu muuroo ñaari baat yooyu képp laay wax Seydi Alaaji Ndaw ngeen jàngal ko bu sëñ bi jógee di ngeen xam li may wax lan la ndax Seydi Alaaji Ndaw mbiram yëpp mooy waar nit ñi seeti leen jëmee leen seen borom moo tax sunu baay Seydi Murtada na ko wa amruhu tanbihun wa waxsun bi jaahili mbiram yëpp mooy waar nit ñi yéexee leen ak xam leen wa taxriifu sil mulki wa laysa bi kaasin mbiram yi Seydi Alaaji Ndaw yëpp mooy lan waar jaamu yàlla yi ñi nga xam ne dañoo gëlëm mu gindi leen jëmee leen xadara yàlla ba loolu moo doon liggéeyam waaye mu ne bayit boobu bañ ko joxee sëtam bi mérité na ko mbiram yëpp waaraate la jaaree ko kan jaaree ko ci buntu Mawlana Siraaji Ndaw ndax xam le ku yàlla gërëm farata la
ndax ku xam Seydi Hadji Omar Ndaw di nga jëriñu ku xam Seydi Hadji Omar Ndaw di nga gën a bëgg yonent bi ku xam Seydi Hadji Omar Ndaw da nga gën a farlu ci mbiram diine ndax loolu diine rek moo ko ñoroon kon wa am loolu tanbihun wa waxsun kon Cheikh Tidiane Ndiaye bayit bu mën nañ koo jox ndax sën mooy maam ba jàng jotee moom sëñ bi jàng na xam naa li may def ni sax bëggul ko waaye danaa def sëñ bi bëggul su ko tàggoo du ma wax ci moom waaye danaa wax ci moom tey ngeen xam ko ndax nit mbokkam ñoo ko mën a seede mooy kan te ñun ñoo ànd ak moom ñu ñoo bokk moom dëkk Daaru Salaam te ñun yaakaar naa dara jarul ñuy topp di wax lu dëgg taatuñu dara jarul ñu ko lu ñuy wax ci moom du dëgg la bi mu nekkee ndaw daal alquran mokkal ko jàng ba mokkal ko ba alquran rafet mu laxasaay da mu di xam-xam ba yàlla may ko xam-xam mu ñibbisi tànn wenn yoon mooy wan yoon xam le maamam Seydi Hadji Omar Ndaw ku ne tànn la loon neex waaye moom lim tànn mooy tànn xam le kan mooy maamam te damay wax ne sax moom tànn ko maamam moo ko tànnal ndax mooy waxal yàlla waxtaan naa rabbi maa takkumu maalikal mulki kon sax maam moo tànnal yoon bi ngeen ne sëñ bi tànnoo ko de ndax ñëpp bëgg nañu loolu ndax nit ku bépp wali yu boo gis yàlla dina feeñal koo xam dafay xam ne mbiram te bokk na si ñuy xam ne mbiram Seydi Hadji Omar Ndaw mais ko delloo ñu ko bu baax ci loolu buñ tàntee ab tànt nag ñu ne Cheikh na Ahmad Tidiane Ndiaye moo ñëw waxtaanee ko ñu ne ka lay waxtaan ñu ne maamam loolu loo fa yàlla ndax xam na ko bëgg na ko te mu koy liggéeyal kon ba jàng jotee ba mu jàngee ba ñibbisi dafa tànn waxtaanee maamam kon loolu dinañ xam loolu bu baax sëriñ bi toog dafa am keneen fi yàlla def si moom foog ñu wax ngeen xamee ko noonu yéen ñi waa kër Mbooloo Kër Ñang yàlla may na leen sax bu rëy boole leen ak Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye borom xam-xam la te yàlla may na ko ak ragal yàlla xam-xam bu suñ jub toppul bu xam-xam wéykat bu la waxoon al ilmu maa akshafat xashyata alim wa man xala minha fa jaahilun minhum huwa miraasu anbiyaay falam yanalu xayru atqiyaay nee na xam-xam mooy li fàggul borom ragal yàlla ku amul dara ci ragal yàlla sa xam-xam bi turu xam-xam la tudd ndax nee na xam-xam sax mooy doona yonent yi kenn du ko am turu ñu ragal yàlla ñoo koy am boo amee xam-xam te ragal yàlla doo borom xam-xam kajoor kii nag yàlla may na ko xam-xam mu ragal yàlla xamul benn yitte lu muy doxee rek maamam la xam naa ci dara man ku laal maamam kenn du ko njëkk a jóg kon moo gën bëgg na ko lépp fu muy dëgg tànkam rek lu yokk mbiram maamam bi la kon na ngeen ko xamee noonu nekk na sëriñ boo xam ne dafa doylu am dignité waaw sëriñ loolu jafe si jamono ji la nag sëriñ bu mën a doylu am dignité loolu di jafe na lool si jamono ji waaye loolu yàlla defal na ko te li may wax xàqu la xàqu bu biinu li may wax ma wér péng sëriñ la boo xam ne nii dafa doylu xam lu maamam liggéey toog di ko xaar nag te nekk la ci li nga xam ne si la maamam nekkoon kon yéen xale yi organisé lii yàlla na yàlla defal leen mag ndax lii lu gën dana góorgóorlu ci diine tànn ab tànt di xam ne ab waliyullaahi tànn di sikir saalihiin tëdd na sulu waaw jeex na kon kay lu mel nii lu màgg la sëñ bi ñu lay jégalu ci guddal kàddu yi waxoon naa lu ma wax sama am dara yow laay wax ndax liggéey bi ñu ngi def nii dañuy si wuutu ñun ñëpp la waroon nag xam ne suma maam waaye nag am ñu ko yàlla xaasal te nangoon nañu la xaas ko yàlla defal la ndaw nga si ay at waaye xam naa ne sa parten for na kon ñu ngi leen di jégalu bu baax ci guddal kàddu yi te bi ñu lay jégalu ci kàddu yi suñu tàggoon duñu wax lii waaye mënuñ ko ñàkk a wax ndax buñ na nit baax na mbokkam yaa ko wax la ñu wax buñ nit am na xam-xam ñu ne ndax borom xam-xam ko yaa ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh kooku mooy Baye Muntaxa kooku mooy Baye Basir kooku mooy Baye Habib Ndaw kooku mooy Baye Tayir kooku mooy Baye Murtada kooku mooy Baye Makiyu kooku mooy Baye Mansor yéen ñëpp képp ku sopp Seydi Hadji Omar Ndaw def leen ni ñu màggal ko baabu nee na lii Omar da mooy yasir rek sekere ngi fa tasi man wa fasanna wa tabiran li ma xam ci li Omar lii Omar da mooy yasir rek sekere ngi fa tasi man wa fasanna wa tabiran li ma xam ci li Omar yéemu leen biram Omaram billahi yéemu leen biram Omaram def na jaayilan waliya def na jaam xorantul wér def na badiya na daru
baabu nee na lii ma ci moo di seydil wujud dëkkoon nga lii ma ci moo di seydil wujud no ab xaarit maanaam mel ak tariqa boo mën a ne ndax no ab xaarit maanaam mel ak tariqa boo mën a ne waaye Seexu Omar Ndaw nangal na la leer mbaadu naan la doon xaadaru bilay naaso ndaw xarno bi far ko jox waxaab la bu na ana daam daraame ëpp ñun tey sunu yit gi man jàpp ñuy fadaru yow mi soxla wirde wi tey bilay yow mi soxla wirde wi tey ana yéen waa mu la kën njaga yéen ñi soxla wirde wi tey ndem texe la tax di ko wut waay gaawal daaru nda xalifa aji sos ja mooy Omar xanaa xamu leen maami ñi wirdaam wi moom ku ko yor dooto am caaduna lor yawmal fasi moom doo fa teyit ngir sawar ci gis Omar bilaay te nakiir ak munakir te nakiir ak munakir duñ la laaj xanaa mu basiir Tanakir ak munakir waaye bi la laaj xanaa mu basir ak basira ñooy xala ñëw nan ko fustu bi loomaru bilaay ñun kero xaras la ñuy taxawee bis yooyu sabi di jëmi leer ñëpp naan rabbi nafsi booba bis ay nal maafaru baabu nee na kenn du raw kudul ka fa xam njëkk booba mursido mutaadiban abada musinaani mal maaru ndambi mbooti ndaw mooy kii gooxar jox xaliyun jox faneen ñeneen bam doy waaye xaja banti Seex Omar baabu nee na waaju bég ci lii yow a tax waa na ko moo taxul la ma ne waaju bég ci lii billaay waaju bég ci lii billaay waaju bég ci lii waa na ko moo billaay waaju bég ci lii waa na ko moo billaay waaju bég ci lii waa na ko moo jublu naa ca gaañam sa ñay bégi mbiram Omaru xanaa xamul leen kii mos sa nangu kenn ci kenn dalay defar bàyyi la nga dem ba ci seede rek la la laaj waaye foo boo ñibil fajaru baabu nee na bul ko tàggu sax du la laaj geesul wutul dara jaar kooku mbiri yónneen bi lay taxawee yàlla mat barkeeb Omar baabu nee na boo tukkee dalal ku duggi toggo hañ defeer du la war waa na foofe dal danga hañ tay ko ay Seex Omar baabu nee na baabu saaxo moom deretam ak ñaqam wi ak xalalam muddatal hayaati la wax lépp lew na Seex Omar Seex Tijaan Njaay waaye ay ma yow da Yàlla def ku mu neexul xaada ay ku mu neexul xaada bilaay lool la Yàlla def ku mu neexul xaada ay lool la Yàlla def mu ne lool la Yàlla def ku mu neexul xaada lamro qul fi saabiqul hilmi doona sanni fo tabiro kooku mooy sama moom rek la ñuy bëggee ndax bu dootoon ak moom dara duñ ko xam tey fu ñuy mën a taxaw ñu ñuy xool comme ni ko Alaaji Babacar Dramé waxee yàlla ak moom fuñ mën a dem bu ngeen fa nekkut nii la ñu nit ñi la def. Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay